xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD dañ koy doo rek la xew ca Guinée Bissau mu nekk nag jamono boo xam ni tey jii la ñu waroon a joxe résultat yi ca élection ya waaye ab coup d'état moom moo fa daal di am ñu daal di teg loxo président ba di Embalo groupe d'officiers bi nga xam ni ñoom ñoo fa nekkoon daan nañuy autoproclamer nouvelle autorité en Guinée Bissau maanaam kon daal di xam leen jamono ji kon ñoom ñooy gérer réew ma ginnaaw ab coup de feu wala ay coup de feu yoo xam ni doon nañ ko dégg ca fu jege palais présidentiel ba ñu daal di annoncé nag daal daan nañuy nangu réew ma daal di tëj frontière ya waaye tamit daal di arrêté processus électoral ba nga xam ne am na fa militant yi nag daal di dirigé wu dem ca ki nga xam ni moo di général Denis Kana moom mii nag daal di agiré li nga xam daal di assuré li nga xam nag daal moom la def daal di xam la ni dafa réagir ngir nag daal di éviter ab déstabilisation orchestrée Salo 1 par ab réseau criminel boo xam nag daal Umaro Sissoco Embalo mii ci la bokkoon ñaar nag nekk jamono boo xam ne kon moom Umaro Sissoco Embalo mii ñu toll ci ay waxtu kenn gisu ko waaye ginnaaw ba nag daal ci la confirmé arrestation waaye tamit renversement am ci pouvoir bi ak yenn autres responsables yu bari yoo xam ne jàpp nañ leen ñoom ña def lu ni mel nag xam leen ni ab réseau criminel boo xam ne dañuy yëngu ci wàllum drogue ak yu ni mel ñoo bëggoon a déstabiliser li nga xam ne moo di élection yi bëggoon nag daal di koy sàcc loolu moo tax ñu def lu ni mel basculement bi nag daal daan nay am ginnaaw ab climat boo xam ne forte tension la amoon ci wàllum élection yi ndax ñaari principaux candidats yëpp ku ci nekk yaa ngi doon revendiquer ci sa côté ni da ngaa gagné ginnaaw proclamation officielle des résultats l'attaque contre les locaux de la commission électorale et les arrestations d'opposants on accentué les inquiétudes ci réew moo xam ni nag daal li ko marqué muy ab longue histoire de coup d'état jamono boo xam ne nag daal lenn ci acteurs politiques yi ñu ngi dénoncé ab manœuvre destinée à empêcher l'annonce des résultats Portugal nag ak yeneen partenaires ñu ngi woote nag ngir lu jëm ci wàllum retour à l'ordre constitutionnel et à la poursuite des processus électoraux démocratiques ñu ñibbisi ci réew mi Ousmane Sonko daan nay wax lu jëm ci wàllum sécurité alimentaire ak résilience au cœur de l'action gouvernementale ci conseil des ministres bi ñu doon amal le 26 novembre 2025 le premier ministre Ousmane Sonko daan nay insister ci am solo gi nga xam ne am na ko solo ngir ñu renforcer sécurité alimentaire nutritionnelle bi ak lu jëm ci wàllum sanitaire ci réewum Sénégal ci crise économique yi nga xam ne ñu ngi koy dund ak crise sanitaire ci wàllum bi yëpp moom mi ngi souligner nag am solo gi nga xam ne am na solo ñu daan teg ab dispositif boo xam ni bu dëgër lay doon ngir protéger population bi waaye maintenir stabilité sociale bi waaye tamit lu jëm ci wàllum révision de la stratégie nationale de sécurité alimentaire et de la résilience SNSAR daan nañ annoncé kon li ñuy wax objectif boo xam ne am nañ ko ngir aligner cette politique ci lu jëm ci agenda Sénégal 2050 waaye renforcer efficacité yi nga xam ni réponse yooyu war na koo am ci situation yi nga xam ni crise bi ñu nekk nit ñi ko ciy dund Ousmane Sonko ba tey moom mi daan nay wax ci lu jëm ci wàllum coordination des actions gouvernementales daal di placer nag plusieurs programmes yoo xam ne nag daf ko daal di def ca primature ba nga xam ne dafa la daal di nekk ngir éviter ay doublons ak maximiser impact bi nga xam ni intervention yi ñuy def war nañ koo am waaye nag lu jëm ci wàllum territoire bi jege li nga xam ni moo di suñu territorial waaye tamit daal di renforcer ab rôle central boo xam ne autorité locale daan nañ koy am daal di def am mise en œuvre des politiques publiques ngir ne daal di présenter l'avancée du projet majeur d'infrastructure dont la sécurisation de la liaison maritime Dakar-Gorée et la construction de l'autoroute Dakar-Tivaouane-Saint-Louis loolu nag di illustrer ambition boo xam ne gouvernement bi daf ko am ngir moderniser réew mi waaye tamit daal di consolider résilience alimentaire bi nga xam daan nañ koy am extradition de Madiambal Diagne tension boo xam ne am na ci diggante Sénégal ak France dossier d'extradition du journaliste Madiambal Diagne mi ngi continuer nag daal di susciter ay débat waaye tension bu am ci diggante Dakar ak Paris l'association pour la protection des droits humains APDH ñoom ñi daan nañ adressé ab lettre ci nga xam nag moo di garde des Sceaux du Sénégal pour nag dénoncer li ñu considérer comme ab ingérence de la justice française bu ñu sukkandikoo ci président de l'association docteur Mbaye Cissé moom mii day mi ngi wax ci demande complément bi nga xam ni ab ay information la yu France di laaj muy cour d'appel bu Versailles loolu nag daal mu wax ni dafay entraver le travail des autorités sénégalaises waaye tamit daal di mettre en cause la souveraineté judiciaire du pays maanaam daal kon réew mi moom gi moom
boppam ci wàllum yoon loolu daf koy remettre en cause waaye nag mi ngi réclamer que la procédure suive exclusivement le cadre légal sénégalais maanaam kon procédure bi da topp nag li nga xam ne moo di cadre légal bu réewum Sénégal waaye di préconiser l'application du principe de réciprocité face à toute démarche similaire ba tey ci loolu yi Waly Diouf Bodiang moom mi daan nay exprimer ci réseaux sociaux yi di xam leen nag frustration la ñu am ci lu ñuy qualifier jàpp ni ay manœuvre dilatoire la maanaam pour gagner du temps mu jàpp ni loolu yi la français di def moom mi ngi accusé Paris ni ñoom ñi dañu jéem a yeexal mbirum Madiambal Diagne ngir mën koo extrader ci réewum Sénégal waaye mi ngi critiquer comportement bi nga xam ne journaliste bi nga xam ne dañ ko accusé daf koo am waaye nag di jéem a ciblé ci lim am jàpp ko am victoire moom nag jàpp na ci situation boobee ñi nga xam ne ñoo di famille mag ñëpp daal moom mii da leen fee bàyyi ngir daw daal di làqatu ci réewum France lii ba tey muy considéré comme ab test de coopération judiciaire et de la protection des intérêts du Sénégal dans les procédures internationales ci wàllum napp gi la ñuy dem ci Sénégal président bi daan nay exiger ab secteur modernisé et sécurisé ci enjeu économique yi nga xam ni am na ci réewum Sénégal secteur halieutique bi nga xam ne mooy napp gi wala ci géej gi président de la République daan nay demandé ñu daal di évaluer def nag ab évaluation urgente de l'impact des audits et du gel des accords maanaam kon accord de pêche yi nga xam ne dañ ko daal di gelé daal koy téye nañ ci def li nga xam ni moo di ab enquête ci wàllum géej gi ngir nag lu jëm ci économie maritime ñu daal koy xool bu baax a baax waaye moom mi daan nay insister ci nag ñu daal di taxawal ab politique audacieuse waaye itam daal di favoriser ab exploitation durable la valorisation de la pêche artisanale maanaam pêche mi nga xam ni kon mooy napp gi nga xam ni moom la suñu waa réew mi di def muy pêche artisanale borom gaaleeg yooyu napp gi ñu def waaye itam ak ab approvisionnement fiable en produits de la mer pour tous les Sénégalais moom chef d'État ba tey mi ngi fàttali ab renforcement drastique de la lutte contre la pêche illégale ci napp gi nga xam ne jaarul yoon daal mi ngi wax ni dinañ ko bàyyi xel bu baax a baax waaye ñu daal di respecter période yi nga xam ne moom la ñu war a napp ak les repos biologiques ak surveillance accrue des zones de pêche modernisation des ports équipement des pirogues soutien à l'aquaculture maanaam ñi nga xam ni dañuy bay déen ak yu ni mel ak rénovation des marchés des poissons loolu yëpp nag daal mu ne dañ ko war a inscrire ci ab gouvernance transparent et inclusive capable de relancer le secteur et de sécuriser l'avenir des ressources halieutiques mondial 2025 les Lions de handball prêts à frapper fort contre la Hongrie. L'équipe féminine du Sénégal entame son 3e mondial d'affilée avec une première choc face à la Hongrie ce jeudi dans la ville néerlandaise des Bois-le-Duc, portée par un groupe façonné par l'expérience et une préparation exigeante en France. Les vice-champions d'Afrique espèrent surprendre une formation hongroise solide récente 3e du championnat d'Europe. Malgré l'absence remarquée de Soukay Sagna, les Lions abordent ce rendez-vous avec ambition et détermination kon mi ngi noonu di leen jox di daje ba léegi incha allah jërë ngeen jëf.